الحمد لله القديم بلا قاية الباقي بلا نهاية الذي علا في دنوه ودنا في علوه واستوى على عرشي واحتمى على ملكي ولا حد لجلاله ولا نظير في جماله ولا تشبيه في ذاته ولا تحيط بأسمائه ولا تعيين لشيء بل هو فرد لا في شيء ولا من شيء ولا قائم على شيء ولا مفتقر على شيء رب تقدس ذاته العلوية وأسماؤه سمدانية وصفته أسنية وجعل محمد صلى الله عليه وسلم ممد الأرواح ومفيد الأنوار على الأصباء وهادي إلى طريق الفلاح ورضي الله عن قطب الأكبر ولي الأشعر قطب الرباني وقوض السمداني شمس الحقائق والمعاني ذاك شيخنا التيجاني الذي شاع طريقته بين البريهة البرآن البرائين بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بني سانتي يالا ميغا خامني موي رب العزة والجبروت بور بيغا خامني ويتام جيمي ويت كين فekk ko ci wéetam gi boor bi nga xam ne defar boppam ba du dee defar boppam ba du ñàkk defar boppam ba du tawat dal la ñu bind ci ñàkk dal la ñu bind ci tawat dal la ñu bind ci lijjanti mu tax boor bi nga xam ne lépp lu sotti moom moo tax mu sotti lépp lu am timit moo tax mu am comme mbir bu amee ba ñu koy taxawee kon dafa fekk mu xew mbir mu xew bañ koy xewee dafa fekk timit yàlla mi nga xam ni moom moo tax nga xew kon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nii buur yàlla muy rabbul izzati wal jabaru bi ma wax léegi moom mi nga xam ni mooy yàlla nekk gi mu nekk yàlla ci cappaaculi gam kenn fekku kasa waaye nag mu jël muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaami sanga-sanga yi géeri doomi abdullah jig amina yaaram bu juddoo makkatal mukarrama ñu denc ko madina munawwara bay ibrahima ak roqaya ak fatima ak umu kalsum ndaxte lépp lu xew lu ne rek dafa fekk nga tal ko mbir mën naa ñëw nga tal ko te fekk timit amoo jotam waaye bu yàlla defee nga tal ko dalli ànd ak am jot ko kon loolu ak sant yàlla la yàlla mi nga xam ne mooy qul wallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahadan ñoo ngi koy sant bu baax a baax di sant yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ma wax léegi moom la yàlla jël daldi ko jox ay mission rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na li njëkk maa fa njëkk waaye la dëngoon man maa ko jubbanti waaye la rafetoon timit maa tax mu gën a rafet lépp loo xam ne poussière na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko fomp waaye na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal na jël baaram bu tedd bi daldi teg ci dënnam bi daal na jël baaram bu tedd bi daldi ko teg ci dënn bi ndeysaan ba ibrahima saaxo yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla ñu ko yàlla fayal nee na baaraamu sànnikaay nga jël ko teg ko cib dënn dafay waral ñaar dafay waral xeex dafay waral timit dogoo mooy man ngay wax ak di nga xam ne man ak yow la man ngay wax ak di nga xam ne man ak yow la loolu bu ko nit waxee rek ndeysaan dënnam yëngu na te Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dali ko wax Moustapha nee na arbaun muhlika lil abdi ana wa nahnu summa lii wa indi Moustapha nee na yëngane kër da ngay yëg kër dem kër rek fekk borom kër ga alaku na waaye nag baat bu ko tax mu alaku dafa yëkkati baat boo xam ni baatu bakk boppam waaw baat boo xam ne baatu bakk boppam naan ana naan man xanaa xamu leen kër gi yëpp li fi nekk yëpp man maa koy joxe xanaa xamoo ne dépasse bi man maa koy joxe ma ne loolu jamono bu ko nit waxee tamit
loolu dafay tax nit alu ko. nit mën naa yëlif mbir nit ki mën naa yëlif mbir daldi nekk ci mbir yëlif ko daldi yor léppam ndeysaan jékki-jékki mu alu ko waaye lan moo ko alak dafa yëg ne baatu ana te baat boobu noonu nañ ko delloo yàlla mooy càppaa culi ja yàlla mi nga xam ne mooy càppaa culi ja moom moo naan ana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na arbaun muhlika lil abdi ana wa naanu summa lii wa indi mbooloo mu bokk pas tamit dali jékki-jékki yëg seen bopp tamit ba dali wax mbir pour di bàkk seen bopp ma ne loolu dafay alak nit rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal na jël baaram bu tedd ba teg ci dënn bi naan ana min allahi Moustapha daal naan ana min allahi wal muminuuna min nii ana min allahi wal muminuuna min nii na nga xam ne jullit yëpp ak man la jullit yëpp ak man la wal mumin ana min allahi wal muminuuna min nii man ak yàlla la waaye yéen ak man la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daal la ñu joxar bi daal la ñu waxal yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Moustapha mii Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mii bëggut dara lu leen métti ndaxte rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam buur nee na laqad jaakum rasul min anfusikum arisun ali ma antum arisun aleykum bil muminina raufun Moustapha da leen a bëgg Moustapha bëggut dara lu métti si yéen Moustapha bëggut ngeen am problème Moustapha dafa bëgg yéen ñëpp ngeen dund bu neex daldi dem aljanna kon yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñu defal xéewal googu ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax a baax baarakallaahu ñu ngi nuyu Aynul Maadi TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm sutura ak xéewal baarakallaahu di nuyu kilifa gi bu baax di nuyu sëriñ Abdou Fati ak ñi mu ànd ak ñëpp ci yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaan ci mahabbatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yëngal ne cofeelu yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëgal ne nit ku am ci biir shawqu yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku loolu mooy zefetage am ndaxte ak loo mën a def ak loo mën a wax yëgal ne boo amee cofeel ci yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte afiru sliman bil haasimi yushabbu xaraamun xali naaru qalbu ahabu waaw woykat ba nee na yontu yàlla maanaam safara yi nga xam ne nii safara li mi tàng safara li mi lakk safara li mi ñàng amul accès ci ki nga xam ni bëgg na yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam afiru sliman woykat bi nee na afiru sliman damay laaj ci afiru sliman bil haasimi yushabbu ndax am na ci yonent yi koo xam ne nii dañ koy takkale di ko jéem a dendaleeg doomi abdallah jig amina yaar mu juddoo makkatal mukarram mu ñun denc ko madina mun na war a bay ibrahima ak roqiya faati uma ko loolu amut araam na ba faw araam na dappati ko haraamun xale yi ci moom naarun xale yi naarun ali ahabbo safara dafa araam ci ki nga xam ni bëgg na yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dali ko lakk ndaxte julli yi mën naa am woor gi mën naa am asaka gi mën naa am lépp mën naa am ndeysaan waaye yow buñ la opéré gis na yow bëggoo kudul yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa affaire baax na fekk bëggoo kudul yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa affaire baax na ndaxte bëgg yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam da lay defar ba doo def lu bon ndaxte rasulillahi xamul lu bon ndaxte Moustapha lu baax rek la xam ndaxte Moustapha dafa baax Moustapha xamul lu dul lu baax moo tax bëgg yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamono boo ko defee da lay defar ba nga baax da lay defar ba ñu bëgg la da lay defar ba lépp loo am tamit ñu bëgg ko parce que mahabbatuhu yumnun wa hubbun wa rahmun wa taksu min al anwaari man kaana aariya yàlla nañu yàlla fayal bal xaw yi borom ñaari kaaleeg ñaari kurus yi nee na bëgg yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam assurance dëgg mooy bëgg yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow miy bëgg assurance pour dagg ko pour nga am sécurité noo jaru ko ngay dem di rang sax jaru ko ngay dem di rang bañ lay puus noo jaru ko bëggal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mahabbatuhu yumnun waaw bëgg rasulillah sallallahu alayhi wa sallam tamit barke la lépp lu am lu ne tamit barke la bu njëkk ndeysaan yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko dafa rëy ndaxte nit ki bëgg na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nekk naka su dul noonu li may wax wahab ibnu munabba moom moo ko solo wahab ibnu munabba moo ko solo si jamono yonent yàlla Muusa ci banu israila
am na waajoo xam ni ndeysaan téeméeri at yëpp da ko mooy yàlla téeméeri at yëpp da ko mooy yàlla léegi dëkk bi yëpp moom am na doole am na kàttan waaye dëkk bi yëpp bëgg nañu waa ji faatu wala mu am problème ndaxte moom dalay not duma la ndaxte am na kàttan am na doole waaye nag mais am na benn sew-sew bi am ci moom waa ji nag yàlla dogal na jamono buy jàng tawreet bu gisee miim xaadam dellu miim deel mooy mu amet miim xaadam dellu miim deel ndeysaan li ñu naan njiit jamono boo ko dàqee ba daaneel ko da ngay gis ci dënd ba ñu bind ci miim xaadam dellu miim deel da ngay gis géej nga dem ci xooru paan yi gis ci miim xaadam dellu miim deel moo tax rasulillahi la mu doon wax dëgg la ana min allahi wal muminuuna min nii kon ñun kado la pour kado lañ pour yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yàlla ba mu ko joxee liggéey bu rëy bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ba mu ko joxee liggéey bu rëy sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko jox yàlla dafa nekk jalaal yàlla dafa nekk jalaal bëgg ñu xam kan mooy jalaal yàlla dafa nekk jalaal bëgg ñu xam kan mooy jalaal mu jël tamit jamaal di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dali ko yóbbu fu sori la ay kiiraa yu rëy rasulillahi dafa def ay liggéeyam yu rëy waaw ay kiiraa yu rëy rasulillahi dafa def ay liggéey yu rëy ndeysaan fa qudratun minnatun ithamun kiramatun mansilatun hidayatun nubaatun rifatun taatu mawla safa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kiraa bu njëkk ba Moustapha sax na sa fukki junni ak ñaar beneen ba sa topp Moustapha sax na sa fukki junni ak benn beneen bu sa topp Moustapha yonte yàlla Muhammad yaakaari jaami sange géere doomu Abdallah ji Amina sax na sa tamit fukki junni ba sa ne fukki junni at ba sa topp tamit Moustapha sax na sa juróom-ñeenti junni at ba sa topp yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax na sa tamit juróom-ñetti junni at bu sa nekk nag ak tur wi muy liggéey temps bi may ñëw rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba sa topp Moustapha sax na sa tamit juróom-ñaari junni at ba sa topp Moustapha sax na sa tamit juróom-benn junni at ba sa topp Moustapha sax na sa tamit juróomi junni at ba sa topp yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax na sa tamit ñeenti junni at ba sa topp yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax na sa tamit ñetti junni at ba sa topp yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax na sa tamit ñaari junni at ba sa topp benn junni at rasulullahi ne tëll yàlla dale ko rangaleel géej gi comme géej gu mel ni mbuur ñu ne la yow dugg ci di sikkar rasulullahi wa qaatun ab uran yaha biha sabaqal jamian min nasratin hubbin wa qudrin wa ikramin suma marifatin shafaatin wa huddin juudin wa min ikam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci géej yooyu noonu ci la rawee lépp lu yonanti Moustapha ci géej yooyu noonu ci la nekk sangu lépp luy sangu Moustapha ci géej yooyu ci la ko yàlla joxee ci mit mahabba min al awalina wal axirina ci la ko joxee timit ñi nga xam ne nii timit nasrul awalina wal axirina waa ji amul lu dul bëgg yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee ba ca miim xaadam dellu miim deel bu dee ba ca miim xaadam dellu miim deel miim xaadam dellu miim deel mais moom xamul yonente bi mais li ñu bind lii moom xam na ko naan miim xaadam dellu miim deel léegi nag mbind mi ni mu mel di ko desee miim xaadam dellu miim deel loolu di ko desee di ko xool bu ñëwee ba foofu mënatut a dem parce que mbind mi rafet gi mu rafet parce que mbind mi rafet gi mu rafet mënta dem looloo tax woykat ba ne ko alaysa allati xaasal mafaqiru wal ula bima nassa min ayil kitaab wa ma talla wa anna yutna fi makani allati atala Moustapha atammal wara jaan wa abbar nuhula lahu matul yulla wa shafaatu tuxba waykat ba nee na ko yow ko mënoon a puukare ngi nii te puukarewul alaysa allati asal mafaqiru wal ula rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ni yaa làq lépp lu kawe waaw lépp lu kawe ga yaa ko làq bu ñu nekkee afala rasulillahi afala tafdil la ne lépp loo xam bu dee bëgg rasulillahi gën a bëgg moom la yor bu dee baax rasulillahi gën a baax moom la yor rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaami sang-sang yi géeri doomi abdullah jël amina yaara mu juddoo makkatal mukarrama ñu denc ko madina munawwara alaysa allati xaasal mafaqiru yaay ki nga xam ne nii yaa war a puukarewu bi ma nassa min ayatil kitaabi wa ma talla yow mi nga xam ni saw tur dafa feeñ
fang ci alquranul karim muy nuun wal qalami wa ma yasturuuna ma anta bi nicmati rabbika bi majnuun wa innaka la ala xuluqin azim fasatubsiruuna wa yubsiruuna bi ayyikum almaftuun inna rabbaka huwa a'lam bi man dalla an sabil rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom yaakaari jaami kenn du moom moom lañ yaxal ci alquran yàlla nee na gis naa gàddaay ga de waaye Moustapha waxu sa rasul yàlla nee na gis naa gàddaay ga waxuma sa waaye gis naa tamit nàmpal ga waxuma sa waaye gis naa tamit dëkk ga waxuma sa waaye dafa soxna kii rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xam ni bu nekkee ci nit ki il faut mu baax mooy jikko ja rasulillahi gis naa ne jikko rasulillahi gis naa ne jikko moo gën a rafet jikko ñëpp parce que Moustapha dafay da ngay ñëw ñaan ko mu dali la may day bëggaan nga ñaanaat ko ndaxte bëri na koo xam ne bu la mayee tey rek ndeysaan ëllëg sax boo ñëwaatee ñaan ko donte mën na laa may waaye tem mën na laa ñaax moo tax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dali ko tagg sa jikko jo wa annaa yut naa kon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam woykat ba nee na wa annaa yut naa fi makaani alladi kon naka la ñuy jegee Moustapha borom place bu kawe ba wa annaa yut naa fi makaani alladi naka la ñuy jegee borom place ba kawe wa annaa yut naa fi makaani alladi atala Moustapha moo gën a kawe ñëpp wa annaa yut naa fi makaani atala Moustapha moo gën a kawe ñëpp atammal wara Moustapha ni ko yàlla bind moo gën a mat mbindeef yëpp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yëg nga ne Moustapha buy génn jant bi génn jant bi timit dafay anyeer dafay xam ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy jox leer moo tax jant bi bu ne tëll rek Moustapha ne tëll jant bi dafay anyeer ndaxte rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Moustapha ndeysaan bu daal dox ba si yàgg yaay Aysa radiyallahu anha yàlla ñu ko yàlla gërëm daldi jël kawar gi lay ndeyjoor mu daldi ko yóbbu ndeyjoor waaye lay càmmoy mu daldi ko yóbbu càmmoy ndeysaan kawar gi lëw-lëwi digg ba leer ga jant ba tàmbi sa may fay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam leer ga kenn mënu koo dàmpi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bu daal dox ba yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daldi jógi xeer wa dafay tiit ba def marqué rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom moo tax atammal wara Moustapha ni ko yàlla bindee bët ba la fay ñuul dafa ne kuk Moustapha ni ko yàlla bindee bët ba la fa weex tamit dafa nan taal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a sigg ñëpp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kenn sutu ko rasulillahi moo gën a rafet ñëpp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni bu daal wax dafa mel ni melax mooy génn rasulillahi bu daal muuñ di bëgg muuñ sax melax mooy génn rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu demee bay wax ak yow dafa mel ni wurusu ngalam ak leer la ñu xappa sa jëba Moustapha di fay moo tax ma ne atammal wara moo gën a mën mbindeef yëpp jee an daraja wa ab aroom ula su fekkee ne yéen la ngeen di ndamoo mooy takkaay kon toog leen su fekkee ne la ngeen di ndamoo mooy takkaay kon toog leen su fekkee ne la ngeen di ndamoo mooy tamit ak col gu rafet kon toog leen ab harum xula loolu ab harum xula su fekkee rasulillahi salaam ab harum moo leen gën a taaru xula ay takkaay bu dee ay takkaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la muy yor takkaay yoona ko mooy jikko ju rafet ak la mu yor takkaay yoona ko yàlla bëggul ku dul yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow boo bëggee yontu yàlla Muhammad ak loo mën a def yàlla dal dugal aljanna kon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku am na zavetas dëgg-dëgg loxoo matul yullaa woykat ba nee na ki may bàkk loxoo ñeel na ko matul aw bàkk loxoo matul aw bàkk yut laa wu ñuy jàng wa shafaatu ak ramma goo xam ni tux baaw ak ramma goo xam ni tux baaw ëllëg def nañ ko denc rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal na ko aw bàkk defal na ko aw tagg defal na ko aw soppe boo xam ne ñëpp a ngi koy jàng defal na ko ak ramma timit goo xam ni ëllëg ñëpp daal nañ sa ñëpp nañ sa jaar moo tax Moustapha yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal na jël baaraam bi naan ana awalu man tanshaqul arda wa awalu man yajuusu ala suraati wa awalu man yafiqu min safaqi wala faxra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal na def sax lañ naan bakko alaysa allazi xaasal mafaqir wal xula bima nassa min ayati kitab wa ma talla wa anna yudna fi makan allazi atala atamal warajian wa abharu ula lahu matul yulla wa shafaatu tuxba rasulillahi nee na ëllëg bu yàlla rëngee
téye nit ñi ba ñu faatu ba ñuy dekki rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maa njëkk a dekki waaye loolu nag dama koo def nag waaye wallahi azim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala faxra loolu amul puukare bu dee jéggi siraat tamit maa njëkk a jéggi ak sama njaboot tamit loolu tamit amul benn puukare waaye rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg bu ñuy tinki jaam yi nga xam ne wuy sa borom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tamit maay njëkk a jóg kon kooku sopp ko rek moo waral yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa la Xaaris ibnu Nab nee na waa ji nekk ci banu israel téeméeri at yoo xam ni mooy yàlla rek téeméeri at yoo xam ni mooy yàlla rek di mooy yàlla rek téeméeri at yooyu yëpp mu koy mooy yàlla di ko mooy yàlla rek waaye nag yàlla dogal mu dee ba mu dee dëkk bi yëpp mànkoo nañ ne kii moom mooy yàlla gi mi mooy yàlla ci dëkk bi ak tee gi mi tee nit ñi nelaw ak final gi mi final nit ñi ñoom ñu daldi ko tagg seen ab concert ñu ngi kontaan lool ñu ngi waxtaan lool léegi de am nañ jàmm léegi gannaaw kii moo ñu tee nelaw ñun de am nañ jàmm léegi noppalu nañ alhamdulilahi rabbil alamina yàlla daldi jékki-jékki rek bàyyi Moussa mu tëdd yàlla daldi wax ak yonte yàlla Moussa ndeysaan yàlla ni muy waxee dafa neex rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla sopp na ko ba bu koy woo naan ko taaha ma anzalna alayka alquran litashqa ila taskiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al-arda wassamawati al-ula arrahman ala arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma baynahuma wa ma tahta thara si nga taaha koo bëgg sopp ko nga ngay wooye moo yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla taaha la koy wooye wala ma ne ko yasin wal qur'anil hakim innaka la min al mursalin ala sirat al mustaqim tanzilu azizur rahim litundira qawman ma unzira abaahum fahum ghafilun laqad haqqa al qawla ala akthirihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlala فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا رسول الله صلى الله عليه وسلم yàlla naan ko yaasiin waa ji jékki-jékki rek yontu yàlla Moussa yàlla dali ko wax yu ne ko waa ji dee na ma ne ko dee na koy waaye fu ngeen ko sànni ñu ne ko fa ñu sànni médd ya fa ñu sànni nag yu dee ya fa ñu sànni fas yu dee ya fa ñu sànni xar yu dee ya yàlla ne ko def ngeen erreur nag mais Moussa xamul lu xew yàlla ne ko def ngeen erreur mais Moussa xam na waa ji ak ni waa ji nekkee mais nag yàlla ne ko def ngeen erreur moo tax alimul xabir yàlla rek moo xam lu kump yàlla ne ko Moussa demel ngeen jëli ko bu ngeen ko jëlee ngeen indi ko ci biir dëkk bi bu ngeen ko indee ci biir dëkk bi ngeen defar ko ba mu baax bu ngeen ko defaree ba mu baax ngeen daldi ko denc bu rafet te ngeen ormal fi ngeen ko denc yëgal ne xam nga ni kii dama koo sopp mais Moussa dafa tiit waaw yàlla sopp kii mooy yàlla téeméeri at ba dem faatu ba dem barsaqul ala yàlla nekk ne Moussa kii dama koo sopp mais Moussa dafa tiit léegi Moussa ne ko yàlla ne ko yëgal ne man ahabba habibihi la nuzi wala nujzi man képp koo xam ni bëgg na sama soppi bi Moussa man ku bëgg sama soppi muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa kaana kawnun maa kaana wa maa yakunu ma huwa kaan lawlaahu maa kaana kawnun iz kaana aynul kamal huwa muqaddamu xaqan fi xalqi doona jidaali Moustapha mooy Moustapha mooy Taha Moustapha mooy Mudathir Moustapha mooy Muzammil man ku bëgg sang bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man yàlla bu deeyee du ma ko tiitloo bu deeyee du ma ko ragalloo bu deeyee timit dama koy dugal aljaana force yëgal ne Moussa nit dafay am ñeenti jabar wala benn jabar wala ñaari jabar wala sax du am jabar yëgal ne waa ji bëgg yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam óoral ay nii juróom-ñaar fukki óoral ay nii laa koy takkal te aljanna mu xalla aljanna ji nga xam ne ku fa dugg timit doo génnati aljanna ju béel Moussa waa ji bëgg yonte yàlla Muhammad fi laa koy dugal ndaxte xamal ne mais Moussa ba léegi xamul lu xew yàlla ne ko yëgal ne kii bu daal jàng tawreet ba dem ci miim xaadam dellu miim deel miim xaadam dellu miim deel waaw da koy fóon ndaxte bëgg bi mu bëgg bind bu rafet bi te xamu ko waaye fekk kii mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax muhammadul busiru
ndeysaan naan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Mustafa moo gën ñëpp faaqa nabiina fi xalqin wa fi xulaqin walam yudaanu fi xelmin wala karamin wa kullu min rasulillahi multamisun xarfan min albahri aw rashfan min aldaymi wa waaqifuuna laday inda xaddiimi min nuqtati alilmi wa min shaklati alxikami huwa alladi tamma maana wa suratuhu suma stafa abiban baari o nadimi nee na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jaami sanga-sangay géeri doomi abdullahi amina Mustafa yàlla da ko exeme ci fi xalqin ak xulq yàlla da ko exeme ci fekk bind rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo dàq ñëpp bind rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet ñëpp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a neex a xool ci ñëpp yàlla gis tamit jikko ji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dàq jikko ñëpp yàlla tamit exeme ko ci xare ya dal di gis ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu yàlla bind moom moo ca gën yàlla ne ko su Mustafa habibam baaru nasami yàlla dali ko dali ko soppe tànna ko ab sopp moo tax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daal na jékki-jékki rek jël baaram bu tedd ba naan ana xaamilu liwaayil wahyi liwaahil xamdi yowmal qiyaamati wala faxri ëllëg bu ñu rëngee ful ba daal di jëm barzaqul ala wala ñu jëm ca fa nga xam ne fa la yàlla di rek lay jaami drapeau bi man maa koy téye Mustafa tamit daal na wax naan li aadama bind yëpp tout li aadama bind yëpp man maay seen sang kon yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy faj jàngoro Mustafa mi nga xam ne mooy dindi lépp lu tiis Mustafa moom mi nga xam ni lépp loo xam ni da nga koo tawar rek boo jàkkaaroo rek yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit sa aaju faju Mustafa boo feebaree boo ne allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam sa yaram tamit dalli wér nga daldi am kattan kon yone xasa watnun yutna biha wa lammaana wa illa fala anfaka dahri mu'rami xaliful xasa falla wa illa fala anfaka dahri muhrimi kon seen émission mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Mbay Ndaw Aboubacar Ndaw Taltal in uridu illa islam mastatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ukhliqa والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل حق قدره ومقدار عظيم ngeen xaar ñu beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.